مولده معسم مبارك محترم تعصيمه ينعتم على سوي التقدم wakan qidaadi shuhubi ak niki faquk bidiya mbaa nga ne jum ya ay jumi sawara tardan ngir dàq li ahli riya bi ñeel ñuñ sikki sàkka an samhi axbaari nabi walis dégg xibaari yonante bi wara jaxoo te ñu dellu bi na damin ànd ak réccoo turida dàqeef na fiihaa ci guddi googee bin nujoomi ci ay biddiw arrajimu seytaane ma ñu jam maanaam seytaane mi yàlla dàq ci yermande ani samawaati walis asamaan ya wa farra te mu daw xaasiran bi mu mi aji perte yëliyu dana dikke lu ñu koy yedde mu daw nag bi xisbihi ànd ak kuréelam ba daa kamin mbir muy boroom njàqare ba tey ci coobare yàlla seytaane yi yàlla moo leen mayoon ñu yéeg ci asamaan yi di déglu secret yi ñëw di ko nettaliwaat jabar yi nee nañu ci coobare yàlla ci asamaan yépp lañu daan yéeg ba yàlla yónnee nag yonante yàlla Xiisa alayhi salaam ñu tàmbali leen a aaye yetti asamaan bi yonante bi juddoo nag ñu tàmbali leen a aaye asamaan yépp nga xam ne fu ñu yéeg jëm ci asamaan jum doon rek yàlla yebal ay jumi sawara ñu leen di dàq ñuy daw waaye boobu it nee nañ teewut daanañ ñëw ba jege asamaan bay dégg sax sabuk xalima yi malaaka yi bind kon bi yonante bi juddoo te ñu aayi leen asamaan yépp itam teewut ñu daan ñëw nag ba jege asamaan di déglu bëgg a xam lu ñuy nettali bi yàlla yónnee yonante bi nag ñu far leen aayi sax nag jege asamaan soosu mënatuñoo jege sax asamaan kenn mayatu leen ko buñ bëggee jege asamaan rek yàlla yebal jumi sawara yooyee ñu fàq di leen dàq moo tax jinne yi nettali ci way jàng suratul jinni inna kunna naqudu minha maqaahida li sam faman yastami'i al-aana yajid lahu shihaban rasada sataha jolli na xiina wulida ci waxtu wa ñu juree xayru nabiyin gën ji ab yonante xadd badaa ba feeñ na salla yal na dolli tedd nga alihi ci moom man yàlla mi nga xamee ne hada jubal na fu aadahoo xolom ba bil xikami ci ay xikam sataxa jolli na jële la jolli mooy nuurun leer xazimun guddi aji rëy xadd yaraa gog doon na gis bu wér xadd jooju dugg ci yaraa tax ñu firee ko amaana xadd ji day feddli day dëgëral xadd yaraa doon na gis bu wér a wér bi ci leer googu xosoora xaysara jëndi xaysar ya man ka nga xamee ne kaana nekkoon na fi ummil xuraa ci ndeyi dëkk ya màkkata te mooy màkka xayril xurumi may ngën ci urum bokk na ci kiimtaan yi yéeme lool bi yonante bi juddoo leer gu rëy rëy moo jollee jolli tasaaroo ba nga xamee ne li Màkka di soreek fu ñu wax Shaam lañuy soree ak li Màkka di soreek Xaysar foofee ca Room teewul rek ku nekk Màkka di seen Busra ga nekk ca Shaam di seen ba tey njëndi Xaysar ya foofee ca Room ngir rek leer gu réy googu feeñ ànd ak juddug yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam
leer googu nag ñëw na ci ay nettali yu bare bari mel ne yi nga bëgg a dégg waxan Uthman ibn Abi al-Has radiyallahu ta'ala anhu qala haddathatni ummi annaha shahidat wiladata aminata li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam laylata waladathu qalat fama shay'un anzuru ilayhi min al-bayti illa nuran wa inni la anzuru ila an-nujumi tadnu hatta inni la aqulu la yaqa'na alayya falamma wadahathu kharaja minha nurun أضاء له البيت والدار حتى جعلت لا أرى إلا نورا Uthman mi moo ne sama yaay moo ne ma guddi gi soxna Amina juree ku baax kii fekke woon naa ko bu muy mucc fekke woon naa ko waaye booba néeg bi yépp fu ma xool rek leer rek lay gis ma gis sax biddi yi ñu mel ne dañuy fàq di jege si ba mën a yàlla bu biddi yi daanu ci sunu kaw ba muccee ba àggal nag nee na ak leer moo soqiku goo xam ne daal néebeeg kër géeg fépp dafa leer a leer ba nga xam ne leer dong lay gis وروى ابن أبي حاتم عن هكرمة رحمه الله تعالى قال لما ولد رسول الله صلى الله عليه وسلم أشرقت الأرض نورا. وروى الإمام أحمد وابن سعد بسند حسن عن أبي أمامة رضي الله عنه قلت يا رسول الله ما كان بدء أمرك؟ قال دعوة أبي إبراهيم وبشرى عيسى بن مريم. ورأت أمي أنه خرج منها نور أضاءت له قصور الشام. إيوان كسرى تبخب كسرى با إن صدها قرن فيها تقود غوغي ورفحات يكتي فون قبل تبجك سمكن أم تيك لهو نيالكو fartafa te mu yëkkati ko woon naxwa samal mukarrimi fa féeteeg asamaani yàlla mi aji terale xatta sariru ba lalu buur ba in kasara damm na li ajli hawlin ngir am tiit iatara moom gaar na min nuuri afdalil wara ci leerub ngën ji mbindeef yi. ba tey mu ne waa Faris ñooñe nga xam ne ñoo daan jaamu sawara dañu daa am buur boo xam ne dañ koy wax Kisra te du tee mu am beneen tur woo xam ne mooy doon turu boppam li nga xam ne moom la waa Room daan amee ku ñuy wax Xaysar te du tee mu am turu boppam waa Faris ku fa masaafal day tudd Kisra. ka fa nekk nag ci yooyu jamono anu Shirwaan dañ ko daan wax dafa amoon palais boo xam ne na mu réye ak na mu guddee ak na mu dëgëree dafa meloon ne tukkitel aduna rek moo ko fi jële waaye naka ku baax kii feeñ rek pale ba jaayu rëng-rëng yi bu metti ba nga xamee ne balcon yi am na ca fukk ak ñeent yi ca daanu lalu buur ba ci boppam daldi damm te loolee lépp leeruk ngën ji mbindeef yi nga xam ne moo feeñ rek moo waral loola. kon feeñuk yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu ànd ak ay xeeti xar baax yu bare bari yoo xam ne wan na ña daa jaam lu bukkutu yàlla ne leen kii feeñ day dana andi diina ji yees joo xam ne moo fiy jële jaamu lu bokkut ak yàlla taxawal fi jaamu yàlla kese mi nga xam ne moo mata jaamu. rabbi yow sama boroom sallim yàlla nga dolli mucc ak jàmm alayhi ci moom ba'da salaatin ci gannaaw dolli keral laa tazoolu goog du dañ bil aali ànd ak ñoñ ña wa saxbi ak saxaaba ya alxudooli ña di way maandu
wa jaddit te nga yeesale bi ci man asabila yoon wa bila hidan ci ludul ay noon aw alamin wala aw metit mu dellu yeesal julli ci yonante bi daldi ne sunu boroom ku baax kii yàlla nga ko dolli teranga ak jàmm teranga ja ak jàmm ca sax faw nga boole ko ko mboolem ay mbokkam ak saxaabaam te man mii nag nga yeesale ci man sa diine ji maanaam maa ngi lay ñaan nga yeesal sa diine ji te yeesal gi nga jaarale ko ci man yoonu yàlla wi nga xam ne dafa ràpp ba mel ne neexatu sa gis ba di ci aw maa ngi ñaan nga yeesale ko ci man ci ludul nga di ma nattoo benn noon di ma yàqal mbaa lor mbaa metit wu may mën a yàqal dara salli yàlla na nga dolli tedd nga wa salli mante yàlla na nga dolli wóolu xalaaman ca ka nga xam ne xaasa làq na mawlidan ab juddu jalaa bopp dàq na dawil xilaa waroom bañeel ga li xëy dinaa jëm ci kudul nun walta taqabbal te yàlla na nga doolee nangu xidami samay liggéey sunu boroom sang bi nga xam ne ak feeñam rek ca nga nu maye woon dàqal nu sunuy noonu faw te loola di démb njëkk nuy feeñ tey jii yonante boobu maa ngi ñaan nga di ko saxaat dolli teraanga ak jàmm te mayit nga di ma dollee nangul samay liggéey foofu nag lay daal di duggee ci mbirum mawlid bi ci boppam muy gàmmu ak nu ñu ko war a fonke mawliduhu juddoom ga muhazzamun lu ñu màggal la mubaarakun lu ñu barkeel la muxtaramun tey lu ñu ormaal ta'zimuhu ak màggalam yenn xatimu dana war xalaa zawit taqaddumi ci waroom jiitu ga mu ne yonent bi ak juddoom dañu ko war a fonk lool lool warmaal ko lool lool kilifa yi ñoo ca war a jiitu ña topp ca ñoom ñépp maase ci màggal ko warmaal ko sakku ca tuyaaba mawliduhu mu'asamu mubarakun muhtaramu تعصيمه ينعتم على سوي التقدم